suñu baay suñu soppe suñu xalifa yàlla ak seen cofeel ci Seex Sëriñ Babacar Sy Mansour ndax moom wàccoon ak ñun lu ñu ko mën a jërëjëfee nag mooy ñu dugalaat suñu loxo te lii nga xam ni moom la sumb ne ñu di ko ñaanal yàlla mu fekkee ko ba inauguré ko ne yaakaar na ni loolu rek loolu ñu ko desel ne te it xol boo xar xam ni kat bëgg na ci xalifa bi ndax bu ko neexoon la muy liggéey jumaa ji mu def ko ci boppam wala mu def ko ci njabootam waaye dafa woote yiw woo xam ni pour jullit yépp ba fàtte boppam ne yëkkati jumaa ji mu di taar boo xam ni yaakaar na ni kër Seex Seydil Hadji Malick mérito na ko ne te it bu ñu waxee Tiwaawan nag yaakaar na ni mooy berceau de la Tijaniya ne te centre bu mel noonu war na mën a am jumaa ju tol noonu ne te it ki tax ñu mën ko am gannaaw Seex Seydil Hadji Malick mooy xalifa bi tey ne kon ñun ñëpp ñu ñu ko mënee delloo njukkal mooy ñu gën a dugalaat suñu loxo ci jumaa ji ne yal na yàlla def ñëpp fekkee ko te tal ko mu jiite ñu ñu julli ci yal na yàlla dëgëral ko ne moo raqam yu tëdd yi di suñu baay Sëriñ Maodo Sy Dabakh